asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen émission leeral gént ñu di ko wax émission tafsirul alam fii ci Waarwi TV yow mi gént te xamoo lu mu doon nga bëgg caat ay tegtal ak leeral est-ce que sarax da caa war wala déet yow mi bëgg loolu wooteel ci émission bi 77 247 00 59 émission bi di amee fii ci Waarwi TV chaque samedi 17h ba 19h yow mi am sa gént bëgg ci ay leeral est-ce que ay sarax da caa war wala ay ñaan yow mi bëgg xam loolu wooteel ci numéro bi 77 247 00 59 seen kumpa jaxana ci wàllum gént